rahim. mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci turu Serigne Ibrahima Mbaye xalifa Serigne Cheikh Mbaye ak njabootu Serigne Cheikh Mbaye gi yëpp di leen sant di leen gërëm, muy mbokk muy dëkkandoo muy xarit. seen teewaay rafet na, yal na leen yàlla bindal tiyaaba ci seeni tànki dikk ak seeni tànki dem. di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare boobu Serigne Sayer Mbaye di xalifa maam Cheikh Mbaye ak njabootu maam Cheikh Mbaye gi yëpp. gannaaw dafa guddi nag, xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ sumboon pour waxtaan ko, ndax ku ci nekk ci ñun xam na ne fiñ toll suñu réew mi képp koo xam ne yaa ngi xalaat nelawatoo ndax tiit nga, ndax dafa mel ne guddi la boo xam ne bët setagul. moo tax tey ñu bëgg a fàttali suñ bopp, fàttaliku mbooleem jullit ak mbooleem ku ñuy dégg lislaam gis-gisam ci réewam, nan la wax ne jullit bi noonu la bëggee réewam war a bëggee réewam. ndax bëri na ñoo xam ne dañuy wane ci kanam ne bëgg nañ seen réew, te fekk ca dëgg-dëgg seeni intérêt personnel rek moo leen yëkkati. te l'islam dafa fonk réew ba nga xam ne bokk na ci preuve yi wala dalil yi wane ne dafa fonk nit dëkkuwaayam fu mu mënti doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi nga xam ne ña ngi koy génnee Madina Makka muy gàddaay, dafa taxaw ci buntu Makka ne ñetti yoon mu ne ko yow Makka de yaa ma gënal ci dëkk yi, yow Makka de yaa ma gënal ci dëkk yi, yow Makka de yaa ma gënal ci dëkk yi. su fekkoonte ne sa waa ñoñ génneewuñ ma duma mas a génn ba mukk. ba tax na sax jullit ñi am na lu ñuy wax sax naan xadis la xubbul watan min al iman. wax ju wér la waaye du xadis. soo demee ci ñi nga xamante ne nii ñoo yittewoo wàllu xadis, loolu du xadis waaye wax ju wér la. nga gis ci bëgg réewu lislaam day feeñ sax ba nga xam ne dañ lay wax azaka soo ko dee joxe amoo droit tuxal ko ci dëkk bi nga dëkk dem di ko yóbbu ci beneen dëkk. loolu lépp pour wane bëgg sa réew ak ñett koo xam ne ab patriote nga ni mu amee solo. ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi nga xam ne yëpp da ciy wax ci ihsaan ilal jaar, rafetal sa dëkkandoo, yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne daf ñuy ñaax ci ñu bëgg sa dëkk, ndax dëkkandoo mooy ki la gën a jege te réew mooy fi nga dëkk. yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne daf ñuy ñaax ci ñu bëgg sa dëkk, ndax dëkkandoo mooy ki. dañuy dem ba yaakaar ne soo nee bëgg sa réew day mel ne dafa dàqonte bëgg yàlla, jullit yàlla la war a bëgg. déedéet, bëgg sa réew mën naa nekk bëgg yàlla nekk. ndax nit ki masalan bëgg nga sa mag, bëgg nga sa rak, bëgg nga sa soxna, bëgg nga say doom, te bu ci nekk bokkut ak morom ja. yàlla day wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. yàlla ak yonantam dañuy julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. est-ce que yàlla ni muy jullee ci yonant bi, est-ce que moom ak yonant bi ni muy jullee ak malaaka yeeg nit ñi ni ñuy jullee bokkewuñ. kon bëgg sa réew dàqantewul ak yooyu. ñoom ñëpp mën nañoo ànd. réew mi nag xam naa xëy na lii ñenn ñi dana leen xaw a jaaxal, waaye dama jàpp ne l'islam façon réew mi mu bëgg mooy dëkk boo xam ne dafa tegu ci li ñuy wax citoyenneté. dawla diiniya, li ñuy wax état boo xam ne théocratie la, l'islam nanguwu ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madina dëkk ba mu fa bëggoon a instauré su duloon ak yahud yi dañ koo wor, mooy état boo xam ne day taxaw ci citoyenneté. mooy lan? mooy ay xuquuq wa waajibaat, ay droit ak ay devoir. ay droit ak ay devoir, état bu mel noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon a taxawal Madina al munawwara. gis nga bëri na kuy wax naan dañoo war a àttee l'islam, état islamique lañ war a def, waaye man dama cee am problème. mooy même borom xam-xam yi sax dañuy wuute suñ ne état islamique mooy lan.
est-ce que mooy état boo xam ne ñi ca ëpp ay jullit lañ wala mooy état boo xamante ne nii dafa maanaam dañuy àttee l'islam ba léegi équation boobu loolu kenn réglé gu ko lan mooy état islamique. moo tax daal man jàpp naa ne li gën mooy gannaaw réew mi ñëpp a ko bokk ñu def ko ab état boo xamante ne nii dafay taxaw ci ay droit ak ay devoir ñun ñëpp bokk ko loolu la yar naa moo fi mën a indi jàmm fi ñu toll nii. te soo xoolee ci histoire kuy jàngat histoire xam nga ne Europe ci ay jamono état yooyu nga xam ne théocratie la diine dañ naan état diine la da daan bugal nit ñi suñu waxee ñu ne ci turu yàlla lañ koy defee. ba ci Afrique gi sax réew mu ñu jege am na fi président boo xam ne bi muy waaj a wàcc daf ne woon day def charia ndax lan pour mën a éliminer ay ñi nga xam ne ay opposants lañ mu bëgg leen a mën a éliminer. moo tax suñ sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas naa yónni benn nit bi mu ko yónnee ne ko soo àggee na nga leen àtte waaye soo àtte ba pare bul wax ne lii àtte yàlla la nee leen lii sama àtte la ndax nit li muy def moom di ko askanal yàlla erreur mën na caa am. moo tax daal jàpp naa ne loolu mooy gën soo xoolee l'islam sax même façon état bi ñu war a yore l'islam tegaluñu benn façon état l'islam ay principe la lay tegal masalan inna allaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha soo ñëwee ci diisoo mu ne wa amruhum shura baynahum mais du la wax naan la assemblée nationale la wala majlisul umma loolu lépp da koy bàyyi nit ñi ñooy xool nan lañ koy defee nan lañ koy tegee soo xoolee li lay xamal ne l'islam lim soxla mooy maandu mooy jub mooy jullit ñi am yërmande état bu ñu mën a garanti la lool rek ñun jullit ñi dañ cee war a dugg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónni jullit yi naan leen dem leen gàddaay Éthiopie benn condition kese la ci teg mooy ndax buur bu maandu ma nga fa. soo xoolee niñ fale Aboubacar Siddiq yamut ak niñ fare Omar yamut ak niñ fare Ali yamut ak niñ fare Ousmane lu tax loolu mooy wane ne l'islam dafa may jullit ñi benn marge de manœuvre pour ñu xool lan mooy seen maslaha. loolu mooy pàcc bu njëkk bi ci waxtaan bi ndax dafa guddi beneen bi ci des muy loo xam ne xëy na man dama koo gis muy seetlu mooy discours bi nga xam ne mooy wax ci wàllu diine ci suñu réew mi dafa suufe lool discours diine bi dafa mel ni dañ cee bañ bëgg a génnee xel mel ni ay bàyyi ma la ñuy waxal te nit ñi sooy wax ak ñoom dangaa war a wax ak ñoom ci xel ndax yàlla mi nga xam ne lu ko neex def te du laaj kenn waaye teewul lum ñu digal daf ñuy wax lii tax ma digal leen ko wala lii tax mu tere leen bimu ne nit ki su soxnaam nekkee ci waxtu bi nga xam ne day gis mbaax nanga ko bul jaxasoog moom dafa wax li tax mu ne ndax loolu loraange la su ko neexoon mu digal ñu ko rek force dañ koy def mais daf ñuy wax in la ji li tax mu ñu koy digal wala li tax mu ñu koy tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne nii daf daan wax ne yàpp tabaski bu ko kenn denc lu ëpp ñetti fan bi mu ko waxee saxaaba yi laaj ko lu tax avant ñu koy laaj sax daf ne leen ndax ñu ñàkk ñi fi ñëwoon ngeen jox leen ñu lekk kon lu mu mas a digle wala lu mu mas a tere daf lay wax lu tax mais digal nit wala tere ko rek te waxoo ko lu tax su yàggee day dem ba sikki saaka ne ndax diine ji xel nangu na ko wala xel nangu ko fi mujj nag fi nga xam ne fi la ñuy jeexee tale mooy ñi nga xam ne dañuy wax ci turu diine wala ci politique nañuy mesurer li ñuy wax conséquences yam la mën a jur parce que dara mën naa dagan sax waaye conséquences yami jur dafay garaaw su ko defee l'islam da koy xaraamaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar dafa ñëw ne ko nañ rey naafeq yi ay naafeq lañ yonent bi xam na ne ay naafeq lañ waaye daf ne bu leen rey ñu ne ko lu tax mu ne damay bañ ñu ne ëllëg yonent baa ngay rey ay saxaabaam kon wóor na ko nit lii war nañ koo def waaye fa mu jëm dafay nekk loo xamante ne nii lu doy waar la wassalaamu aleykum wa rahmatullah